Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. ñetti fan képp des sunu digganteeg tabaski ku wax tabaski xel yépp dem ci xar soble ak pombiteer doxantul nañ leen ba ci ñenn ci jaaykatu soble ak pombiteer yi dékk leen sunu micro. pompiteer ñu ngi koy jaay saako 12000 25 bi waaw. bu fi nekk ne pour l'instant moom seerul lool ay 11000 saako par kilo 600. jënd par en gros nag pour l'instant ñoo fi gën a bari ndax dañuy jënd di génne par ay saako yooyu dem bitik koñ yi ak yeneen dëkk yi daal ñoo fi gën a bari pour l'instant. ku ne tabaski na soble ak pompiteer ba tax na lu mu manqué client yi faaw ñu dugg ci biir marché bi jënd ko. ci geneen wàll gi jaaykatu xar yi ñoom kenn demul ñu des ñenn ci ñoom dékk nañ leen sunu micro. waaw fi mu nekk moom alhamdulilah lu waay mun a am rek di nga mun a am xar. ngeen def ak xont bi ngooñ meeg ripaas bi. moom sonal nañu tigi ndax xont mi seer na ngooñ mi seer na ripaas bi seer na waaw seer na lool ndax saako 4000 la ñuy jënd ripaas bi moo gën a seer ngooñ mi. xam nga lu ñu métti nag affaire seen police Touba yi ñëw jël suñ ngannaay ñu wax ne il faut nga fay juróomi junni xam nga loolu daa ñaaw ñu ngi ko jooytoo sëriñ bi. dañ naan xar yi dañoo seer mais dañuy fekk ma nga xam ne jotuñu ko ñu da ko laaj. xam nga client yi ñu ngi ñëw di jënd si. waa si client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk mais xam naa ne bala ñuy gën di man di ñëw nag il faut ñu mu des 2 jours parce que ñi ci ëpp fuñ ko denc lañ ci am. ku wax jaaykat wax jëndkat ñenn ci client yi ñu ngi fësal seen jaaxle ci seeraay xar yi. xool ci xar yi pour jënd ci xar yi mais xar yi moom seeruñu daal. waa des na mais xam nga ne ñëpp mënuñoo jënd ñu ñi dañuy jënd tey ñi jënd suba ñi jënd ginnaaw suba. man sànq nii rek même pas ay côté 1 heure yooyu laa fi ñëw di wut ci xar quoi. boobu ba léegi yaa ngi fa amagoo xar. non am naa benn dese ñaar. waaw ñett laa bëggoon quoi am naa benn dese ñaar. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.